Eccoci qua ragazzi, scusate per il ritardo del video per la nuova lezione. Tey ñi ngi jàng verbo essere, verbo avere. Verbo essere ragazzi si possono usare come proprio. Maanaam verbo essere wala verbo avere bi mën nañ ko utiliser ñoom dong moom la ñaan utiliser come proprio, come tale e simpatico. Benn verbe rek la parce que parfois day ànd ak yeneen verbe pour conjugar leen, maanaam pour conjuguer leen. Léegi nag tey bu nekkee moom kese rek moom la ñuy wax utiliser nañ ko proprio. Loolu ay exemple rek, introduction bu ndaw laa ci def parce que li introduction bi day gudd, ma gàttal ko. Tale è simpatico. Voilà, Vittorio ha 25 anni. Vittorio ha 25 ans, Tale è simpatico, Tale dafa come si dice, ku mën a kaf, ku mën a ree, etc. noonu xam nañ koy waxee ci wolof, ku simpatico, ku neex deret, etc. mën nañ ko utiliser comme verbi ausiliari comme ni ma leen ko waxoon. Verbo ausiliari mooy ci la parole bi mi ngi jógee ci latino ausiliari, ausilium latino la jógee, mooy koo xam ni day dimbalee, verbe buy dimbali yeneen verbe pour mu nekk passé wala futur antériore wala et cetera wala temps bu mën a nekk danañ ci masa agsi. mën nañ ko utiliser come Mario è arrivato. Arrivato verbo avere, quindi passato di verbo avere moom la verbo essere di dimbali fii pour mu nekk passato prossimo, tempo temps bu wees. Mario è arrivato presto, Mario dafa teel a ñëw comme exemple boobu. Wala bu dee verbo avere bi Roberto ha comprato una macchina. Roberto dafa jënd benn oto, bu boobaa day dimbali verbo avere pour mu nekk passato prossimo, àggagun ci danañ ko mas a jàng. Dama leen jox exemple pour ni leen verbo essere wala verbo avere dana ànd ak yeneen verbe pour dimbali leen pour ñu mën a nekk temps bi ñu bëgg verbe booba nekk ko, mooy tempi composti, àggagun ci. Si possono anche utilizzare per dire dove ci troviamo. Mën nañ ko utiliser pour wax fi ñu nekk wala fi ñu dëkk, comme exemple Mbay è a Roma. Mbay mi ngi Roma. Mbay è a Milano. Mbay mi ngi Milano. Mbay è di Roma. Mbay è di Roma mooy Mbay mi ngi dëkk Rome. Attention, è a Roma e di Milano e di Roma bokkuñu. È a Roma mooy ma nga fa dafa nekk, e di Roma mooy dafa dëkk fa lay dund. Dove si vive mën nañ ko utiliser ci yooyu. Sono di Dakar laa dëkk. Aussi sono a Roma, maa ngi Roma. Sono a Dakar, maa ngi Dakar. Nekk fa ak dëkk fa bokkuñu. Si possono anche utilizzare per indicare una persona, maanaam wax kii mooy kan, nit ki mooy kan. È lui Tala, kii mooy Tala. Lui è Tala, kii mooy Tala. Wala una cosa, questa è una penna, lii ab big la. Mën nañ ko utiliser foofu moom verbo essere. Verbo essere bu ko ci jiitoo comme maanaam yi ngeen di dégg ci sono, bu ko jiitoo nga xam ni pluriel la, mooy loo xam ni dafa esistere, maanaam dafa nekk. Ci sono dei ragazzi, ay ragazzi ñoo fi nekk. Ci sono delle donne, ay jigéen ñoo fi nekk, loo xam ne dafa nekk. Ci sono pluriel la, ñu bari la. Bu dee singolare bi nga xam ne mooy benn bi jàngagun yooyu, plurale singolare bi. Bu dee singolare mooy kenn gi comme c'è lañ koy wax, mën naa nekk esistere. C'è una penna, ab penna moo fi nekk, moo xam ne ngay laaj big moo fi nekk. C'è un ragazzo, ab ragazzo, benn ragazzo moo fi nekk. Wala mën nañ ko utiliser ci beneen façon comme loo xam ni day xew, comme cosa succede, lu xew. Così c'è un incendio, ak lakk moo fi am. Cosa c'è, lu fi xew ba tey, lan wala lan la. C'è un incendio, ak lakk moo fi xam. wala yu mel noonu loo xam ni dafa xew, mën nañ ko utiliser ci corps boobu. mën nañ ko utiliser, ñu ñëw ci verbo avere avant tout, nañ ko gàttal parce que day gudd li ñu ko mën a utiliser. Verbo avere dañ koy utiliser moom ci possessione moo xam ni loo xam ne da nga koo am, maanaam am. Tafa ha delle belle scarpe, Tafa am na ay dàll yu rafet. Moodu ha 25 anni, Moodu am na 25 ans. mën nañ ko utiliser boobu. mën nañ ko utiliser tam ci indicare sentimenti, ay sentiment. Tala ha paura, Tala dafa ragal. mën nañ ko utiliser tam aussi ci sensazione fisiche. Sensazione fisiche mooy loo xam ne da nga ko yëg ci sa yaram. Moodu ha fame, mën nañ ko utiliser tam foofu, mooy yëpp day nekk terza persona singolare bi, gis ngeen ko laa ko indi exemple bi. Mais mën nañ ko utiliser tam io ho fame, tu hai fame, etc. Tu sei simpatico, comme yu demee noonu. Verbo avere bi kon loolu la, maanaam possessione loo yëg la, même ba ci ay doom. Ho due figli, am naa ñaari doom, etc. yu demee noonu. voilà, nañ ko gàttal introduction bi, danañ ci ñëwaat beneen yoon gën koo guddal, mais ñu ñëw ci conjugazione, maanaam niñ koy conjuguer ci temps bi. Lii mooy temps presente bi, presente indicativo, maanaam présent bi li nga xam ne daa teew. Io sono, man maa ngi nekk. Tu sei, yow yaa ngi nekk. Lui, lei, è, moom mi ngi nekk. Noi siamo, ñun ñoo ngi nekk. Voi siete, yéen a ngi nekk. Loro sono, ñoom ñi ngi nekk. Comme par exemple rek
laa leen jox ci nekk boobu mais mën nañ ko utiliser comme ni ma leen waxee moo ànd ak yenn verbe bu tekki leneen ça dépend dana ñëw ci introduction bu ëllëg. Io sono, tu sei, lui lei, e noi siamo, voi siete, loro sono. Ngeen gis ni io sono loro sono ñoo bokk benn nu nu conjuguer verbe bi mais ça dépend ci pronomé personnel bi ko jiitu avant tout waroon naa leen expliquer loolu ngeen jéggal ma pronomé personnel mooy li nga xam ne mooy remplacer nit ki parce que io mooy man kon man Tafa mii di wax la io remplacer ma ñu xam ne man maa yow tout mooy yow mi ma jàkkaar loolu moo xam Taala nga wala Moodu yow la lui mooy Moodu mi fi nekkul moo xam moom la wala lui remplacer ku nooy mooy ñun ñii mu remplacer nu voi mooy yéen ma jaar bañ a jaar seen tur voi généraliser yéen ñëpp moo leen remplacer loro mooy ñoom ma bañ a lim penn par kenn bu ma nee loro rek ñoom la moo remplacer kon nit ki la remplacer loolu lañ naan pronomi personali io tu lui lei noi voi loro nga gis ni kon sono bi io sono ak loro sono benn lañ waaye pronomi personali bi bokkuñu parce que loro plurale la ñoom la ay nit ñu bari ñu fi nekkul io man la kon foofu la ñu xamee ban la ci ñëw ci verbo avere ñu koy conjuguer nii ci tempo présent li teew io ho comme man am naa tu hai yow am nga lui lei ha moom am na moom mi fi nekkul moo xam jigéen la moo xam góor la lui o lei noi abbiamo ñun am nañ voi avete yéen am yéen loro hanno ñoom am nañ così ma jox leen benn secret boo xam ne fii am na sax italien yu ko xamul mooy gis ngeen h bi tàmbalee ci verbe yi na ngeen xool parole italien yépp bu ngeen gis mu tàmbalee h te duñ ko lire mooy h bi o ai wala hanno bi ci italien ci baat yi rek la beneen baat bu ngeen ko gis ci italien baat boobu dëkkul ci italien dafa njëggaani waaw bu ngeen déggee wala ngeen xam luy njëggaani gars yi kon dañ ko gàttal fa balaa vidéo boobee guddi gars yi dañ ci indi yeneen introduction yu gën a yaatu yi indi ci yeneen temps bu passé bu dee wax loo xam ni ñëwagul loo amagul loo nekkagul et cetera temps yëpp dañ ko ci indi mais bala ñu ciy indi yooyu dañuy dem ba jàng aussi temps yi nañ leen koy utiliser donc ci gàttal tey leçon bi fii la yem wasalaamaaleykum wa rahmatullah prochaine leçon bi nag yéen laa ko jox ngeen wax ma ci ban argument lay doon